dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyndoo tàmbali ko Soleil yéenekaay jant bi Le Soleil dikkaat na ci budget 2004 bu Sénégal nee na essentiel ab projet de 7000 milliards yoo xamante ni si namees nañu ko la loi finance à caractère unique yéenekaay bi ne naka fi mu toll nii naka nouveau cap ki naka l'émergence boo xamante ni si ñu ngi koy xaarandi réparation loolu lépp naka ngir fexe rek ba jagal machine budgétaire bu Sénégal définition d'une nouvelle méthode yéenekaay bi xëy na see dikkaat naka nataalu Macky Sall fës loolu naka ci yéenekaay bi di l'info xëy dikkaat ci jàngoroy cancer col de l'utérus ak bi xamante ni si mooy laal ween yéenekaay bi naka am na si ay xamee boo xamante ni si tiital na lool docteur naka gënul naka Buliska ni na cancer du sein am nekkoon naka deuxième terme boo xamante ni si daanaka booy xool mu ngi nekkoon ci prévalence ak mortalité bu 1800 yoo xamante ni si boo jàppee naka 950 yëpp dañuy ñàkk seenu bakkan ñu enregistré ko at mu jot naka c'est énorme looloo bari na naka fintoon ni jàngaro joojee moo ngi wéy di def maninama si réewum Sénégal ñu wax ci leneen naka ci yéenekaay bi nga xamante ni si moo di 24 heures xëy na naka di ñu tàggee ki nga xamante ni si moo di Momy Seck naka soxna Bougane Gueye Dany borom gëm sa bopp borom des médias soxna si nag ñàkk bakkanam ni ki démb yéenekaay bi naka xëy da la Bougane Gueye Dany la mu ca xamle rek moo di naka xel dal na ci moom ndax soxna sa loo xamante ni jàmbaare woon na la lool naka yéenekaay bi naka fintoon ni naka moom Momy Seck moome mujjee naa dëddu àdduna naka ñuy ñaan buur laawu xare ko àjjana te yërëm ko wàllum politique ak groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ak sécession boo xamante ni si boo moytu naka dina coûter cher Pastef naka fintoon ni naka dafa singéem taxaw Sénégal moo ngi préparé ak lu mënti xew conséquence boobee nag la ko indi moo naka ñu doon séddalee politique nañu doon séddalee poste yi naka ci bureau bi nga xamante ni si ñoom lañ doon amal ci foofee ca commission yéenekaay bi naka ñu bàyyi commission boobee ci waxte ubbiteefu l'école yi ubbi tey jàng tey loolee moom daanaka nag dafa am xiini miini bu rëy naka privé bi moom ñoo ngi ca biir classe bi public bi si jamono joojee nekk ci mode inscription à présence timide naka maanaam gone yi amuñu lu bëri ñoo xamante ni si xëy ñu dem ca l'école yooyu nag la ko waral moo di enseignant yu bëri itam gis nañ ne nag amuñu foofee ca Matam maanaam ubbi tey jàng tey bi naka buñ doon wax mu jëw la antu ci réewum Sénégal li fi am bo jaaxal ñëpp naka vox populi moo ngi xëy di ko nettali nee na ab sénégalais boo xamante ni si révolté wu na naka dëkkaleer ñëpp a mer nag Sénélec moo ngi bëgg rëy nit ñi ak facture yu cher looy tax nag am koo xamante ni si lancé na ab pétition ni ki démb nag pétition boobee nag danañ ko déposé ci direction générale bu Sénélec ak itam sa médiateur de la République su ko defee nag ñu càmbar mbir boobee ndax li Sénélec nekkee ci jamono ji kenn mu ne su ko wax cher na ba ëppi loxo lii bëgg a ëppi loxo l'observateur moo ngi koy dikkaat nee na fabrication dem ci gaal yi nga xamante ni si ñooy dem ci Espagne yéenekaay bi xëy na see enquête ba gis business boo xamante ni daanaka naka mu ngi am ci kaw migrants yi ab activité la boo xamante ni si daanaka booy xool mu ngi varié ci diggante 8 jàpp 14 millions fabrication maanaam defar gaal googee nga xamante ni ñooy yóbbu gaay ci Espagne naka business la boo xamante ni si am na ay conséquences dramatiques maanaam yoo xamante ni si doy na waar yéenekaay boobu nag nee na boobule activité am na jeexital bu rëy ci pêche artisanale bi waaye itam matériel bi ñu ne déetawaay main d'œuvre bi kenn mun a si ko wax nag ndax fi mu toll nii daanaka gis koo xamante ni mu ngi yëngu ci wàllu woobee jafe na source a di dikkaat ci li nga xamante ni si moo amoon ca Yaraax bu am ñu si ñàkk seenu bakkan moo di bis boobu ñu taaloo nag yéenekaay bi di jàpp nañ ñëpp te ñëpp naka fi mu toll nii nee nañ leen ñuux si kaso gi naka mandat de dépôt leen ñoom ñi nga xamante ni si ñoom la ñu njort ne ñoo def jëf ju ñaaw jooje bu am ñu si ñàkk seenu bakkan le quotidien yéenekaay dikkaat ci mbay mi campagne de commercialisation sous pression la nekk nag état moo ngay chercher collecter ay centaines de milliards ngir fexe rek bu commercialisation jëm ci campagne bi ñu daal day nekk naka mun a jaar yoon mun a bañ a am benn jafe-jafe naka loolee tax nag fi mu toll nii état bu Sénégal am xëy ni mii ni naka ab boo xamante ni si ñoo ngi koy xalaat ngir rek fexe ba loolee mun a jaar yoon enquête yéenekaay ci présidentielle 2024 la cour de jouvence nag la ko yéenekaay bi tuddee ndax gis na ne li ko dalee ci Anta Babacar Ngom Amadou Ba jaarale ko ci Bougane Gueye Dany Pape Djibril Fall Karim ak Déthié Fall yéenekaay bi ne naka fi mu toll nii élection bi la muy xeeñ moo di ay ndaw politiciens yoo xamante ni si daanaka seen discours nag discours yu bees yu changé la ñu indi Moundiaye Cissé bu ONG 3D la mu xamle moo di classe politique bu moom dafay gën a yees naka diggante ñaar fukki at jàpp ñaar fukki at ak juróom naka yéenekaay bi ne tey ji mënuñu wax politique te waxuñu politique sans la jeunesse maanaam politique boo xamante ni ndaw ñi duñ sa bokk loolee tax naka yéenekaay bi xëy na see fësal lu bare bés bi le jour dikaat naka ak gouvernement bi remaniement boo xamante ni aussi moo ngi xeeñ entrisme diggante IDS réew mi Oumar Sarr ak Aliou Sow méthode naka pour retenir PS ak AFP naka yéenekaay bi noonu la ko gisee l'art de discipliner li nga xamante ni si moo di seen parti Macky Sall taxaw na ca fi mu toll nii nag daanaka boo mooy tuul balaa yàgg dara ab remaniement ministériel mën na am tàggat yaram Ama Baldé naka ak Modou Lo gannaaw Malika ak Laurus Ama Baldé moomee fi mu toll nii dem na ca Mboro ngir amal si ab entraînement préparation foofee naka digganteem ak Modou Lo yéenekaay bi naka fi mu toll nii combat boobee li si bëri ci ay xibaar yu wérul dafa bëri lool ba tax na ko ku nekk nag nam koy waxee te boole na ci ab xibaar boo xamante ni si wérul ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg